dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz SN TV dal leen ak jàmm ci xibaar ñu daal di àddu wax ci coowal la grande masseuse wala sax masseuse bi gën a siiw ci Sénégal Adji Raby Sarr lay daal di wuyoo ak njiital Pastef di Ousmane Sonko gannaaw seenu procès bi ñu waroon a amal ci le 16 mai bi lee gannaaw ba nga xamante ne nii sax leader bu Pastef bi lee demutoon wuyu ji waaye gannaaw ba nga xamante ne nii nag daal di nañu koy dàkk ci ñaar fukki fan ak ñett ci weeru mai bi gannaaw ba nga xamante ne nii sax état bu Sénégal def na lépp ngir jëli ki nga xamante ne nii moo di leader Pastef bi le ngir indi ko ci li nga xamante ne nii rek moo di procès bi waaye bu ñu sukkandikoo ci suñu naataangoo yi le di waa Walfadjri ñoom ñi nga xamante ne nii ñoo ñu xamal bi lépp xibaar ki nga xamante ne nii moo di Serigne Mountakha Mbacké di xalif général des Mourides moom mi nga xamante ne nii nag moo daal di yónnee foofee ab délégation ca palais jëmale ko ci njiitu réew mi di président Macky Sall ngir ñu amal ab waxtaan ngir ñu teg lépp ci suuf ndaxte rek xam nañu ni bu fekkee ni loolee amul lekk mën na jul guuta ci li nga xamante ne nii moo di réew mi ndax ay manifestation yu métti nemmeeku woon nañu ko ci bésub la 16 boobee waaye gannaaw ba nga xamante ne nii nag loolee am na waaye ñu ne ab mbàkke boo xamante ne nii rek xaritu Ousmane Sonko la moom moo waxtaan ak ki nga xamante ne nii moo di Ousmane Sonko ngir mu dem ci ki nga xamante ne nii moo di xalif général des Mourides di Serigne Mountakha Mbacké ngir mu wax ak ki nga xamante ne nii moo di njiitu réew mi à travers ki nga xamante ne nii nag moo di porte-parole des Mourides di Serigne Bassirou Abdou Khadir Mbacké moom mi nga xamante ne nii rek ñoom ñoo demoon foofee ca palais ngir waxtaan ak ki nga xamante ne nii moo di njiitu réew mi.